bokki jullit yi bokki taalibe yi rawatina nun ñi suñ boroom tawfeexale nu dëkk Touba ci dëkk Sëriñ Touba bu tedd boobu ñoo ngi nuyu ñëpp ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi Sëriñ Touba ñu Mountakha ginnaaw bu mu nuyoo taalibe yëpp rawatina ñu dëkk Touba muy yëkkati ay kàddu yu mel ne yam daan yëkkati rek di xamle ne moom li yitteem mooy yéene ñëpp jàmm yéene ñëpp mucc yéene ñëpp ak wér yéene ñëpp ngërëmul sëriñ bi yooyu nag lépp lu mu yaakaar ne dana yombal yooya fuñ ca toll lam ca war a digle dana ko digle lam ca war a leeral dana ko leeral lam ca war a tere dana ko tere loolu nag buñ koy wax liñ ci jublu mooy dëkkub sëriñ Touba bi ci di Touba ñëpp noo xam ne dëkk bi rek moo doon yittee sëriñ bi c'est ba sëriñ bi bind xasidaam googu di matul foosi ñu tudd ko Touba al Mahrousa kon lépp luy aar Touba lépp luy gën a sellal dëkkub Touba loola mooy li ko gënal di ko defe di ko doxe di ko waxe tey nag mu woon fi jëwriñ li muy liggéeyloo ci Touba ñu xoolee jotaay bi danañ ci gis sous-préfet Ndaam muy sëriñ Mansour Diallo ñu xam ne mooy yilif sous-préfecture bi wër Touba yëpp nekkal fa borom réew ñu gis sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba te moom itam muy taalibe sëñ Touba buy liggéeyal sëñ Touba ci Touba ci ay ndigal li ay kilifaam ñu di ko taxawaloo dëkk ba muy maire dëkk bi gis nañ ci jataay bi ñoo xam ne ñoo sëriñ Abdou Lahad Ka ñoo bokk liggéey boobu sëriñ Mamour moom sëriñ Bassirou moom sëriñ Fallou mi ngi nii sëriñ Alaaji Ndiaye mi ngi nii sëriñ Fallou Mbacke mi ngi nii sëriñ Aliou Niang mi ngi nii ñoom ñi ànd ci ñi bokk ak sëriñ Abdou Lahad Ka di liggéey ci maire Touba la ñu bokk loolu nag li ko waral moo di ngir kaaraangi dëkk ba ngir wéru juróomu dëkk bi ngir seetlu dëkk bi daa tax bu yàgg lañ tàmbalee xalaat marché gerte bi ci gaar bu ndaw nu ñu ko jëlee barab bi mu nekk yóbbu ko fu mu xaj fu yaatu foo xam ne mooy gën ci ñiy liggéey ci liggéey ba waaye mooy gën ci ñiy dëkk ci wet ga ak dëkk bi yëpp te gis nañ ne gouvernement bi jóg nañ ci àlli mbedd dëkk Sénégal gépp fu dara tegee loo xam ne nekkul ci kër nekkul ci biiru marché ñu jële ko te bu ñu fàttalikoo Abdou Karim Fofana mi ñu dénk loolu ñëwoon na fi Touba ci ginnaaw lu toll ci ñetti weer ñeenti weer ci biir discours am boole woon na ca ne ñu xalaat ne bu ñu agsee Touba marché gerte bi danañ ko génn biir dëkk bi moom Abdou Karim waxoon na ko waaye laataa ma koy wax fekk na kilifa dëkk bi xalaat nañ ci ba am ay kilifa yu jotoon joxe ay terrain wax ne sëñ Ahmadul Mokhtar am na terrain bu mu joxe woon gannaaw bi ñu wax ne sëñ Abdoul Fattah am na terrain bu mu joxe woon ñooñu ba ñu joxe seen terrain yooyu lépp bëgg a defar Touba rek tax ñu joxe ko bëgg itam liggéey boobu ñu yóbbu ko fa yaatu ndax laat yóbbu daral ga ginnaawam dindi yóbbu ko ginnaaw ko kàbbu te mu nekkoon fii ci dëkk bi loolu moo tax gerte gi itam bu ñu ko war a yóbbu ci bitti jàpp naa ne ña fa nekk yóbbu ga du leen war a diis moo tax sëñ Mountakha ne nañ xam la ne moom joxe na ndigal ci marché gerte bi ñu génn ko ci bitti dëkk ba jox na ko ñii di saytu dëkk bi buñ ko fa yóbboo ña fi nekk kenn ku nekk ñu wutal la barab boo xam ne dana méngoog bi nga nekkoon ci biir dëkk bi nga nekk fa di fa wéyal dafa daan sa doole dafa dàq sa wërsëg dafa liggéeyal Sëriñ Touba boobaa mooy gën ci ñoom mooy gën ci dëkk bi mooy gën ci ñi dëkkee dëkk bi ci wàllu wér-gu-yaram rawatina ndax nit ki lu muy def na ci jiital ak wér wala ñoo jaamu yàlla dañoo mën a wér wala ñoo mën a lekk mu jàll dañoo mën a wér kon luy tax wér a am loolu la sëñ bëgg kon nag loolu moo tax sëñ bi bëgg ñu jële fa lépp ñu dem ndax camion yi tuddaale woon nañ ko waaye camion yi marché bi moo leen fi andi bu fi marché bi nekkul kay camion duñ fa nekk ndax camion bi fi marché bi nekkul defuñu fa dara kon ñu yóbbu marché bi
camion yi di déserté ci foofa jaaykat yi dem foofa yóbbu fa marché lépp leer boobaa niñ ci sëñ bi lim sell gi mbëgg dëkk bi dina ci am rafet gi mu ci bëgg dina am wér gi mu bëgg dina am jërëjëf.